ngeen jëf mbokki internetu MPROD TV Cheikh Ibrahima borom ñaan gu rëy gi borom ndox mi moom mi nga xam ne ci ndox lay seetee te bu ko waxee rek lépp day leer naññi moom de ab titre foncier la am ca nangaan am ko ci ndakaaru moom ay bés moo fi waxoon Macky Sall doo bokk ci élection atum 2024 te lépp seetu ndox mi moo ko leeral seetu ndox mi moo leeral mbiru Ousmane Sonko ak Macky Sall waaye Macky Sall moom moomee sax booba néega ni mu ngi wax ci li nga xam ne moo nekk ci politique gu Sénégal ne képp ku yoon soxla da ngay dem wuy ji ca wàlla ba Sonko amul kenn ku may tere bokk ci élection atum 2024 damay bokk ci nii maa ci nee ba tax na loolu ñu nar ko waxtaanee waaye dinañ waxtaanee ci seetu ndox bi nga xam ne Cheikh Ibrahima moom képp moo koy def ndax mbir mi dafa mel ni daa am lu ci rax ndax saa yu waxee rek am lu ci bees waaye am loo xam ne sénégalais yi dañuy wax ne la ilaha illallah Cheikh Ibrahima daal kenn du moom ba tax na tey dinañ waxtaanee xam-xam Cheikh Ibrahima maa ngi lay nuyu fii ci MPROD TV. billahi mina shaytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim mbokk MPROD ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag dinaa nuyoo parce que li tax may nuyoo mooy réew mi dafa nekk réew moo xam ne képp koo xam ne yaa ngi nekk di digal président Macky Sall la ma waxoon nag laay waxati képp kuy digal Macky Sall na nga ko digal ne ko na ut sorti bu rafet dafa dajale population bi yëpp ne leen déw ma élection la ma waxoon loolu laay waxaat kon moom gëm-gëm gi mu am moom la Ousmane Sonko am gëm-gëm gi mu doxee gëm-gëm googu lay Ousmane Sonko di doxee soo demee nag jiite ay nit ba bëgg a tàqalikoo ak ñoom da ngay tàqalikoo ak ñoom si tàqalikoo bu rafet mais tàqalikoo boo xam ne fitna lay jur jëru ko sëñ bi waxoon naa la si diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ne la Pastef Macky Sall mënu koo tas référent laa lay wax loo xam ne yéen ñi may seetaan nag laay wax ak ngeen bind ko téere dañoo laaj pël bi ne ko kan moo la mos a daan si làmbu mu ne kenn musuma daan bi mu dajeeg séeréel bi def na séeréel bi ne ko sama baay daan na ma ngemb ba buñ ma waree daan sax dafay ñëw ànd ak man ngir mbappatal ma pour ma daane séeréel bi na ko nag sama yaay daan na ma defar leket may lekk laax laa la wax de laax te ku ma dajeeg maa la man te laaxi bisaab kese laay lekk Macky Sall mënta am ndam si kaw Ousmane Sonko ba àddina di tukki nag du ko am man sëriñ laa ñaankatu yàlla laa biddiw bi Ousmane Sonko taxaw Macky Sall taxawu ko gis nga biddiw bi Ousmane Sonko amee Macky Sall amewu ko moo ñu jiite nag mooy suñ président waaye dafa def lu rafet te bu mu ko yàq dem ba génn na wax yoon kum soxla lii ak lii yëpp nañ bàyyi parloo yooyu gis nga àddina bii nii muy Macky Sall muy Ousmane Sonko ñoom ñaar kese ñoo nekk Sénégal di ko lëmbe keneen nekku fi ñoom ñaar rek ñooy lëmbe Sénégal te gis nga ñoom ñaar ñoon di lëmbe Sénégal mënuñoo muuse ko waane ba def Sénégal doom mënta nekk dama koy alerter nag di ko wax ne ko nañu dimbale bu bëggee dem nañu bàyyee Sénégal si dem bu yomb si dem bu civilisé ba bu ëllëgee bu ay sëtam màggee ñu ne leen seen maam wala seen baay moo fi def lii waaye discours bu Ousmane Sonko wax rek dugg France 24 wax rek nga génn defaat discours yooyu yëpp jëru ko dafa mel ni réew mi dañ koy parloo démb dama seetaan Bouba Ndour mu wax ju am solo def na Barthélémy Dias Ousmane Sonko Macky Sall ñett ñii dañuy lëmbee ñun sëriñ si nag am neen àq si mën a débloquer Sénégal pour teg Sénégal si yoon nit ñi dem ñun nag baatin la ñu yàlla may xam nga ban baatin la ñu yàlla may mooy daneen fexe ba 2024 ñi def élection yàlla yóbbu ñu si ku mu fal ñu fal ko ñi àndaat defaraat Sénégal ne si jàmm seet ak rawaan gi ma amee di ko doxee di ko waxee man sëriñ laa ñaankatu yàlla laa gis nga lii nii moo leeral lépp gis nga lii nii ndox la ndox maa ngi àddina bi yëpp dañuy jaaxle naan sëriñ bii li muy wax fan la ko teg lii kaamine alxuraan la amul benn sëriñ buy génn télé wala ngay génn média yem ak man si seet ak rawaan gii ma amee doo ko nangoo am mukk korog bi may def sorti di wax lii xam nga li ñi ni lan lañ doon wax
waxul dëgg Macky Sall day dem candidat Macky Sall day dem ma ne leen du dem. daa lekk ba suur rek la ñu wax. daa lekk ba suur nalawam neexut man dama tedd. laata may doon sëriñ dama tedd. ku gis sama kër ni mel nga xam ne man dama tedd man ay buur ñoo may jaay ay salon ma di ko teg sama kër. amut benn sëriñ booy dem këram fekk si kaw këram ñetti salon yu différencé amut. lii 3 millions may la ko. 4 millions lay jege. kon man dama tedd avant sëriñ. ba pare nekk sëti Maalaaji Abdoulaye Niass muy bàyyi Baye Niass. Maalaaji Abdoulaye Niass ku ko xamoon da nga ko xam ak rawaan. ku ko xamoon da nga dem histoire Maalaaji Abdoulaye Niass ñu ne la mboolem rawaan bu daan daw Saalum Maalaaji moo la dàq. kon man su ma ootee seet ak rawaan dama ko war a ooti. mu doon seet goo xam ne nag du ma si neexal nit. du ma si discuter ak nit xam nga lu tax. la ma lay wax yow lay jëriñ. man damaa doon sëriñ bu pale. du ma sëriñ buy xëy di corox nii. VIP. te gis nga lii ma lay waxaat tey nii. dinaa la ko waxaat impro fii ak semaine. da nga déggaat si dëkk bi yeneen coow yoo xam ne da nga naan ndax lii dëgg la. nga ni ma. wallaahi laazim rawaan moo ma koy wax seet ak rawaan laay wax ak yow. mën naa laa wax tey kan la Macky Sall nar a def candidat mais dama koy defal à chiffre. billaahi wallaahi tallaahi gis naa ki Macky Sall war a fal. mu nekk candidaturam pour mën a jiite élection yi te kooku mooy gën a cuune si lu yàlla bind. falagu ko de mais mooy gën a cuune si lu yàlla bind te xoolal su bëggee na ma seet si kilifa gu ma oo ma ne la ma wax la ki Macky Sall di fal. mais nag kooku mooy gën a cuune si lu yàlla bind parce que Macky Sall bu ko falee ba pare APR ñoo koy fakkastal mu daanu. moo tax gis nga naa la xamal benn affaire. actualité mooy gouvernement Macky Sall bi ñoom ñëpp ku si nekk yaa ngi ba xel fan ngay jaar pour mën a war Macky Sall. Macky Sall doyal na sëkk. xam nga lan la dese. ay finition moo tax ku si nekk tey yaa ngi xool tey fan nga war a jaar pour mën a war Macky Sall. man su ma tàngee dama lay wax li yëngal dëkk bi parce que li tax ma la koy mën a wax xam nga mooy lan. mooy buñ ne sëriñ. dañ koy njëkk a xaal ci actualité yi xew ci réew mi. lépp luy xew ci réew mi lépp lu ciy dem mën naa la ko wax. Médoune mii sax su bëggoon moo ko tey làmb ak tey gi wala làmb ak suba gi kan mooy daan. mais man maa bàyyi làmb man. mbëri dama leen a suur. parce que population bi ñoo leen njëkk suur. soxlootuma làmb dootuma ci waxati. te mën naa la ko wax rawaan baa ngi barke Cheikhou Tidiane mën naa la wax kii daan. sëñ bi. Papa Boy Djiné. waaw Papa Boy Djiné day bëre. mën naa laa wax ku siy daan. day bëre tey lamb ji. mën naa laa wax ki siy daan mais du ma ko wax soxlawuma ko parce que bàyyi naa lamb. tey Cheikh Ibrahima. waay ñamal ñu waay. du ma ko ñam dama koo bàyyi. waay Cheikh bi ñamal ñu. xam nga dama nekk koo xam ne. su may tànn sama bopp si sëriñ. dama njëkk a gëm sama bopp. bépp sëriñ bu fiy dox. maa la dàq cangat. maa la dàq joxe gàllaaj maa la dàq dimbale nit. sëñ bi. man embouteillage ñoo may seet si man fi may seet si embouteillage lay doon ñëw nga si kër gi. kër gee ngi fees dépp yaa ngi ne taxaw. kay loolu ma yëpp. man embouteillage laa may seet xam nga moo tax nit ñi dama seet si man damay dimbale nit te yàlla tax. damay jël nit dimbale ko. defal ko social dimbale ko raxas yaramam def ko mu am alal kooku bu amee alal far fos mu dimbale. seet ak rawaan gii ma lay wax nii. di ko faagaasal chaque jour ma di ko wax. ay kilifa laa la wax ay kilifa. ñoo may seet si guddi. ma di leen koy seetal ñuy toog ma leen di wax réew mi li fiy xew yëpp. Baara Ndiaye du mi ngi si koso gi. bi mu mujjee def sorti naan ana Baye Fall bi fan yii gisuma ko. ñi ma toogoo dama leen wax na leen Baara semaine bii day dem koso. lépp ci seetu ndox bi. lépp si seetu ndox bi. Mara Niass bi mu ñëwee kër Baara ñiy def conférence de presse muy daanulu. xam nga lu tax mu def loolu. Mara dafa yàgg tiit jàpp ne bu waxee tey gouvernement bi dañ koy téye soxlawuñ ko. maanaam moo tax mu doon mel ni ku xaalut dafa dem ba xamul lu mën a wax mu sëgg di jooy. su demee ba leer na la yow sëriñ nga bëgg a wax bul ragal. gis nga Sénégal gii ñu nekk nii si kanam tuuti lay ñëpp di xam li leer ak li leerut. mais nag na fekk yow buñ la koy xamal na fekk nga toogee ak baatin. imam bi nga xam ne da doon jiite si korite si tabaski bi waa ji jam ko paaka bi damm paaka bi lemu. xam nga loolu kaaraange la. imagel seetu ndox gii ndox mii may seetee nii tey su ma la si xelaloon tuuti nga naan ko yaa raw puso. moom ndox mi. billaahi wala lii seetu rawaan la. laa ilaaha illallaah lii lan la. maanaam maire bi toog si salle bi may waxtaan ak moom. dafay jooy la doon def li ngeen dégg may la neen dem si kaw. jooy la doon def xamul tax
dama ne ko sa doom ji nga jur mu ne ma ne ko xolam bi li si nekk dinaa ko jox gàllaaj bu ko sangoowee am na benn xale bu jigéen mën na koo nax mooy ak moom maire bi ne ma sama doom du mooy doom ji ne ko yaay bàyyi li nga wax kii li mu lay wax lu wér la na ma ñaanal yàlla koog ma tàqali koog moom xam nga nit ki billaahi man des fois damay rus sax di seetal nit ay famem toog parce que dama lay wax loo xam ne daf lay jaaxal. waaw Cheikh Ibrahima xanaa looloo waral maire bi ñun bu ñuy dugg rek ci kaw la toogoon waaye jékki-jékki rek toog ci suuf. moo tax mu toog ci suuf dama jaaxle c'est-à-dire xam nga nit day ñëw si man du ma gëm. mais bu toogee ma seetal ko day dem bu mujj si àddinaam du si soxla dara. xam nga tey doomu aadama dafay mat sëriñ. am capacité sëriñ. am saay-saay ak sëriñ xam nga la mooy saay-saay ak sëriñ. nit ñaan loola yàlla nga ñaana ko yàlla mu gis ko. kanaa xamoon nit bu la ñaanloo yàlla nga ñaana ko yàlla mu gis ko nit ku lu mu am si àddina daf la koy jox. sëñ bi man damaa mat damaa wax ne man amul benn sëriñ boo xam ne yaa ngi may seetaan gën maa rafet xol gën maa rafet jikko gën maa rafet àndandoo. xam nga li tax loolu mooy damaa juddoo fi ma war a juddoo xam li ma war a xam amul nag sama benn mbokk bu may seetaan bu la mën a wax siru bi maa ko jox Cheikh Baye amut man li ma ñëwal yépp guddi laa ko am te su ma la waxee fi mu jugee da nga naan kii li muy wax du dëgg. wallaahi la azib. li may foor amul kenn ku mos a bind xalima ne ma teel xalima gii waxaat naa la tey référence boo xam ne ku ko mën a def na taxaw ne moo ko def amut. man pour ma def sama jëmm ji dara sax nit du ma ko defal kanaa mu óolu la dëgg. moo tax bu nit ñëwee lépp lu ma lay wax da nga koy gis parce que boo ñëwee dafa am luy ñëw wax ak man damaa samp xamb yii nekk fii nii ñu bëri dañ ko doon laam-laamee ay sëriñ da nga fii sangusee ku dëkk bi dëgër suturaal leen non dama lay waxal rek xam nga ñaan yàlla dafa am mais ku dëkk bi dëgër dina ñëw ne ma dimbala ma sangu si sa xamb yi ku jàpp ne dañ la liggéey sax da nga ñëw ne ma dimbala ma sangu si sa xamb yi sëñ bi man damaa mat sëkk xam nga man kan laa yërëm mooy ki may seetaan di ma xaañ-xaañee ndax sëriñ la wala du sëriñ man kooku rek laa yërëm man ñi ma xam ñëpp suñ may dañu sukk si suuf di wax ak man. waaw Cheikh Ibrahima da nga waxoon wax ju am solo fii ci MPROD TV seetu rawaanu ndox mi biral ko ne Macky du bokk atum 2024 Sonko génn di wax ne day bokkam du bokk ay Sonko ne moom kenn mënu kaa tere mu bokk nga ne kenn du yàqu projet Pastef Cheikh Ibrahima daa mel ni seet bi li mën bëri na. xam nga seet gii su ma lay wax lim man. billaahi wallaahi tallaahi Médoune mi ngi ma commencé jël micro 2017. loolu yàgg na. may wax lii xew Sénégal te kenn mënu koo dindi. korog bi ma leen di wax na leen Macky Sall du bokk. dafa am ku ma njëkk oo ne ma dama laa seetaan MPROD nga ne Macky Sall du bokk yow tey ngay xam ne yow da nga dem vaar fenkat nga. ma ne ko man du ma sëriñ buy dem vaar gis nga man dinaa la wax benn affaire. billaahi wallaahi tallaahi amul benn sëriñ buy xëy taxaw jamaarloo ak Cheikh Baye xam nga man lan laay ñaanal sama bopp na ma yàlla may gudd fan. gis nga Macky Sall mii dana dem Sénégal wan ñi gannaaw Sénégal naat am jàmm am teraanga nit ñi ne si jàmm nit ñi ne si teraanga te fitna dootu amati waxuma ne nag moo fiy teg fitna déedéet 2024 Sénégal day nekk comme Maroc. suñu dëkk ji. billaahi wallaahi tallaahi dafay naat comme Maroc dafay am mbay dañuy bay di dund dañuy lekk sin alal dañuy am local te jun sonn te tubaab yi di ñu dawal nii dañ leen fi bàyyi barke bàññi seet bi moo ma ko wax. seet bi wax na lépp seet gi moo ma ko wax 2024 mboolem nit ku bëgg a tukki na nga toog nga xool Sénégal 2024 nu mu mel. sëñ bi billaahi wallaahi tallaahi ku jàpp ne tey man ngaa xaajaagal Sénégal yàq ko muy Macky Sall muy Ousmane Sonko. yaa ngi nax seen bopp te dinaa la xamal dara pour nga xam ko mooy man Cheikh Baye lancé naa défi damay ñaanal yàlla candidat bi fi war a toog. atum 2024 dama koy ñaanal yàlla toog mu toog fii. Cheikh Ibrahima daa mel ni ndox mi gis na. xam naa ko ma mën la ko wax APR ki ñu samp. xoolal tey ngay waxaat Cheikh Baye la mu waxoon APR ki ñu samp ki ma gis ñoom ñi pare pour samp ko bu ñu ko sampee échec. daa mel ni li nga wax noonu Macky wax na ci lu mel noonu de. kiñ pare pour samp ñoom buñ ko sampee dañuy échec. xam nga la moo tax ñuy échec. su ma doon Macky Sall man surprise lay sampee. bañ a yëgal kenn. ki ñuy laam-laamee naan moom lay samp du ko samp du alal mooy politique xam nga la mooy politique. gëm-gëmi Sénégal tey mooy projet. Sénégal ku fi bëgg a nekk dara tey foog nga teg projet yu leer nañ nit ñi xam ko. man mii di wax ak yow man Cheikh Baye mii tey su ma bëggee ñaanal ay nit su ma leen wanut lu leer du ma leen ñaanal yàlla. léegi nag ki bëgg a nekk Sénégal tey
bëgg fee toog tey changer Sénégal tey projet lay indi. Pastef nag Pastef la projet bu leer nañ la ñu indil ñu ngi koy gis ñu ngi koy viser suñ si amee bay na ayib balaa élection yi daneen taxaw wax Sénégal ne leen Pastef projet bi baaxul projet Pastef bi. billaahi wallaahi tallaahi xaw ma Ousmane Sonko ak ku mën a doon nag. projet bi Pastef indi. day changer Sénégal day changer xar-xarami Sénégal. yow sa bopp yow dootoo jëndati essence 900. nga ne dootoo jëndati essence 900. Cheikh Ibrahima nga ne. dootoo jëndati essence 900. nga ne atum. da nga jëndi essence 400 ba 450 maa la wax lii. ci projet bi. billaahi wallaahi tallaahi da nga jëndi essence 400 ba 450. essence ñaata lay jar. moyenne de 1000 francs lay jar. ceeb ñaata lay jar. gis nga dund bi fi mu nekk nii dana wàcc bañ naan li xew lan la Sénégal te dund bi day wàcc bu baax a baax a baax gis nga nit soo jiitee ñoo xam ne ay 22 ans ak 27 ans ak 28 ans lañ am bokkut ak paa yi 90 ans yi daan dajale suuf si di ko dajale di ko jox seen sëriñ ñi di ko duggee te képp ku am problème yi suuf wala problème yi dara toogal nga muñ nga noppi mboolem lu la nanguloon suuf da nga ko jotaat. seet gee ma koy wax man seet laay doxee gis nga man réew mii nii waxuma la ne ministres yeeg député yi duñ may seet si ñëpp may seet si man dama ubbil ñëpp sama porte am na kilifa yoo xam ne buñ ma soxloo sax dañ may daggal billet dajee ak man ma jëflante ak ñoom ñi jëflante ak man ma dem ñi dem waaye dama toll foo xam ne man li population Sénégal bi bëgg li doomu Sénégal yi bëgg li xale yi ndaw yi bëgg man loolu laa bëgg sëñ bi maa ngi sël sëriñ tey nga am entreprise boo déposé ma dugal la fa ma oo nit ne la diw nga ne maa mën a la dugalal kii ma oo nit diw nga ne maa mën la dimbaleel kii ma oo nit diw na la dugalal kii nga bañ ma caw la si baatin boo xëyee dugal ko gannaaw looloo gën a garaaw man dama mën a ñaan yàlla man sëriñ bu mat sëriñ la jikko yi sëriñ di ñu ut si sëriñ ñëpp mi ngi si man tabe naa baax naa am naa wërsëg maanu naa te maa ngi dimbale nit ñi milliard bi ma am xam nga mooy lan mooy xol bu rafet te mooy bu baax bi de rafet rek mooy milliard. tey jii tey Macky Sall tey jiite nañu. jëm si 10 ans wala 12 ans. mu ooñu nañu man de damay bàyyi pour dem. ñu ñaanal ko yàlla nag. ndax nit mënoon na fee nekk di xeex mënoon na fee nekk di xuloo waaye lim indi lu rafet la. waaye comme day dem moom na fexe ba bu ñuy bàyyi di ñu wan gannaaw tey nañu bàyyee woy bu rafet te mu toog biir Sénégal. bu mu dem si tubaab yi de na toog fii. xoolaat lim fi liggéey woon la fi nekkaat ëllëg lu mu mën a corriger mu corriger ñu ko waaye amatul lum ñuy corriger Macky Sall amatul lum ñuy corriger man gëm naa ne man Macky Sall amatul lum ñuy corriger xam nga lu tax ñi ñuy jiiteyaat ay xale lan te ay intelligent lañ doon te gouvernement bi ay pas du si nekk. atum 2024 daal lépp dana leer 2024 lépp ay baax. ci seet bii. gis nga xam nga la mooy tere 2024 lépp baax. nit ñëw jiituñu. ñi jaxase ko sa kaw jox ko waaye ki ñi pare pour jiite 2024. billaahi wallaahi tallaahi si lay Sénégal yëpp di amee ay tali. si lay Sénégal yëpp di baaxee. nit bu la yàlla mayee da nga koy am. Macky Sall mii tey. yàlla may na ko tey foo dem si Saalum Médoune. Macky Sall may na leen courant. Macky Sall may na leen ndox. Macky Sall defal na leen aide sociale boo xam ne dañ koy jot di ko dimbalikoo seen bopp. kon loolu yàlla santal ko mu def ko dañ ko siy gërëm. ndax am na suñ baay yoo xam ne tey moom wàcceel nañu ndimbal gi ñu leen doon dimbalee. am na suñ maam yoo xam ne wàcceel nañu sondeel yi ñu leen doon jëndal waaye nag xaabaabal baaxut. réew dafa am fi mu yem keneen day dem ñu changé keneen ñëw ñu changé keneen ñëw defar ko ba mu defar suñ jugee foofu nag demal si ñaan yàlla politique bi jeex na. la ca ñaan yàlla ba la ñuy dugg Cheikh Ibrahima réew mi booy dox. te amoo kaaraange yaa ngi ci guutagu bër setagul te seetum ndox mi day wane lépp lu nekk sa yaram jox la kaaraange gu amul fenn. kaaraange dafa baax dama yërëm kuy dund te doo xëy laal kaaraange. fi réew mi toll tey dafa laaj ngay rànd kaaraange ndax mën nga tëdd sa kër tey nit daanu sa kër attaqué la gaañ la. mën nga tëdd sa kër tey nit fekk la sa kër indil la ay jafe-jafe yoo xam ne doo xam lan la. su la yàlla dimbalee nag nga am kaaraange da nga mën a nëbbatu. ba ëllëgi sibit ku la fexe pour egsi si yow du egsi si yow. wax naa la émission bu passé ne la. am na gàllaaj goo xam ne buñ la ko defaree te doo ko puukareew bali pistale sax buñ la ko dooree du dugg. kana looloo gën a garaaw. bali pistale buñ la ko taf du egsi si yow. nit ku nekk nag am na dayoo bu la yàlla may. nit ku nekk am nga gis-gis gu la yàlla may.
yow sama gis-gis bu la doyul nee ma bàyyi sa gis-gis doyu ma man sama gis-gis bu la doyee nga ne ma sa gis-gis doy na ma waaye kaaraange mooy premier bu nit war a mën a am te man su may defal nit kaaraange li ëpp si teen bu tël laa koy defee teen boo xam ne dañ koo gas ba mu sonn mënuñ ko am te it maa ngi ak benn kaaraange boo xam ne béjjën bu tuuti la da nga koy takk sa poos rek képp ku fexe pour egsi si yow du egsi si yow bu nit buuree ñëw si yow sax du egsi sëñ bi sëriñ dafa am sëriñantu am man daw ma tilleen gi di fa war ay béjjën de soxlawu ma ko de tilleen lañ fay def yëpp bëgguma ko de man li ma am maa koy doxal sama bopp ñi may seetaan xam neen li may wax lan la man sëriñ bu mat sëriñ laa plein laa si sëriñ te gis nga kaaraange sax moo gën a tuuti cangatu alal jii may joxe nii nit ñi di ko wax alal ji nga xam ne ñi ñaa ngi koy waxtaanee am na ñoo xam ne ay sëriñ lañ xam nga nu ñu doon def bi ñu ñëw si man dañ doon manifester sol jiin sol tiset ñëw fi guddi na ma cangatu alal gi lañ jël si ma ne leen cangat gi temps la ñu kontu xaay jox ma ki ko njëkk a jël dafa dem na ma sëñ bi man la diw baal ma àq sëñ bi man la diw baal ma àq gannaaw looloo gën a garaaw mais nag nit ki des fois danay wax benn affaire ñu jàpp ne dafay comédie déedéet ñun comédie gunde soo demee si alxuraan sóoratu Mariam aram nasara sóoratu Yaasin képp ku koy sangoo di ko booleeg li mu war a am da ngay am alal ba doyal te doo sonn alal nit ñi dañ ko war a am xam lu tax nit ñi war a am alal bëgg-bëgg yi ñoo bëri te jigéen ñi dañ leen a war a takk waaw man loolu laa gëm. Cheikh Ibrahima am na ab waay bu ma wax na ma Cheikh Ibrahima wàllum ballonnement ak hémorroïde moo ci taxaw. ballonnement dama koy faj si 3 fan mu dañ hémorroïde dama koy faj si 2 fan mu dañ loolu traitement la gis nga traitement boobu mooy gën a créer néew kàttan sëy gi pour nit ki mën a sëy secret bi du ma ko jox nit du ma ko waxaat ku ko intéressé oo ma téléphone du ma si dugg sax di xuus naan ay hémorroïde lii lay def ak ballonnement lii lay def kàttan du ma si wax man li may wax man du ma si incité sax parce que loolu lu ma gëm la ku may seetaan soo ma mënee gëm soo ma mënta gëm yow la concerné mais kàttan moom man maa si toog du ma si détail sax naan lan ay lii lay def ak nii la lay ñëwee du ma si détail ndax li may détail la nit ñi di copier di ko def seen internet yi sëñ bi li ñu may copier dafa bëri man bañu ma ku ma copier mais bul toroxal ki lay oo man toroxalu ma nit te négatif bi mooy ñi nga xam ne tey dañuy nekk tey di la commentaire tey dañuy dem ñeneen lekk seen alal ñu jàll ñëw di commentaire Cheikh Baye mais gis nga Cheikh Baye boo demee si page bi carrément ok rek ngay dégg parce que ñëpp xam ne na man réalité laay def waaw. borom loxo bu bënn koo xam ne day liggéey ba sonn xaalis bi day dugg waaye du gis dara. loolu rab moo koy def dafa am rab boo xam ne bu dëkkee ak yow dañ koy boole ak yow pour mu lay yàqal du bokk ak rab bi nga xam ne dafa ànd ak yow si sa juddu képp kuy juddu am nga takkandeer gooy ànd ak am nga àndandoo goo ànd ak mais dafa am rawaan boo xam ne bu bokkee si sa biir dund dañ koy yebal na ko yàqalal diw loo dajale si alal da koy tas loolu nag boo ñëwee dafa am jaaru buñ lay liggéeyal jaaru bi nag du jaaru bu yomb dama la koy wax lu leer nañ parce que jaaru rawaan la ndax jaaru bi boo koy takk yow boo gisee sa yaram am problème da nga koy tekki dem si géej gi nettoyé ko sa yaram takkaat mu normalat kon jaaru goo xam nga ne masig la te jaaru bi rawaan moo koy joxe rawaan mooy confirmer ne nañ ko jox ñu jox ko boobaa nag gal bañ koy liggéeyee du galu xaalis Sénégal parce que galu xaalis Sénégal bi dafay ñuul dañuy jéggaani si bitti jël gal pire liggéeyal la jaaru bi nga di ko takk soo koy takk lu la neex si àddina da nga ko am alal jàmm wërsëg bay rek ko demal si ki la gën a bañ nga jox ko loxo ne ko salaamaaleykum day mel ni xolam dañ ko branché ak sa xol bi waaw. Cheikh Ibrahima xale yi jigéen ñi bopp bi métti tëdd guddi di gént sonal na leen ak wet guy métti. rab moo leen koy def xale yi jigéen yëpp dañu am rab rawatina ñi dàq sol lu bon nag ñi dàq sol lu bon ñoom la rab gën a mën a dugg. kanaa xamoon rab day topp jigéen ba di ko bay conditionné jigéen bi ni jigéen bi war a soloo moo naan ko solo lu gàtte parce que solo boobu ni koy doomu aadama bi di gisee jigéen gi xelam di nekk si moom noonu la koy rab di amee si moom plaisir léegi nag loolu daf lay def bopp buy métti ak règle yuy jaxasoo ak xol buy tàng képp ku ne la dama am xol buy tàng rek ne ko da nga am rab xol bu tàng mooy joxe rab bu ko defee yow booy nekk ak sa soxna sax sa jëkkër sax doo am bànneex si sëy parce que rab bi mi ngi def lu ne boo ëmbee mu tuur boo jàppee ëmb mu ne la du dara boo gisee ne yaa ngi war a nekk jigéen mu jaxase sa xel mi tuural la deret nga nekk si jàmm parce que boobu dafay fekk rab bi mi ngi njaboot ak yow jigéen ñu bëri dañuy gis seen règle yi dafay jafe ñëwut ñu jàpp ne lii nii lan la fekk rab bi nekk ak ñoom dafa nekk ak ñoom
ba régali jox leen bant seen diggante ak ñoom moo tax ñi naan lan rab bi dafa am ak kii doom dafa nekk ak kii loolu nag boo ñëwee duñ ko dàq dañ koy tàggat mu méngoo ak yow su méngoo ak yow dañ ne parce que rab kenn mënu koo dàq ku la wax dafay dàq rab dafay fen maa ngi dégg sëriñ si naan ay boo rayee bëy ak boo def ne rab kenn du ko rayal bëy da nga koy defal tàggat nax ko mu dëppook nit ki ñoom ñaar ñi ànd nekk benn nit ku nekk la nga jàng su loolu rek ngay tari kon affaire rab képp ku si wax ak nit na fekk na lépp lu mu siy wax na fekk mu doon lum jàng ba tari ko ba mu leer nañ loolu laa doon wax si mbir rab waaw. fu ñuy tëjee nag mooy wàllum papier da ngay gis ab waay bu nekk bitim réew def fa fanweeri at lu teg di yónnee xaalisam ay nit ñu koy ñaanal waaye pour mu ñëw Sénégal papier boobu nes naam du ko am ku toog ci réew mi bëgg a tukki di lijjanti papier ab ñaankat taxaw fee di lekk xaalisam. kañ nga ma dalaloon kañ nga ñëwoon kaw la. ci Wally Seck ba. juróom-ñetti papier génnee naa ko. waxoon nga ma ko de. Angleterre Allemagne Amérique Canada Suisse gën a jafe këyit. Wally Seck ba sori wut de kañ la woon ba nga ñëwee Kaolack juróom-ñetti papier émission bi ma mujj a def ñi may seetaan xam neen maa ngi wax ak ñoom xam neen ne seen baax Cheikh Baye la ñuy wax ak topp neen seen këyit yi parce que 5 ans mënuñ koo am korog bi nga ma intéressé ma wax si këyit korog lañ jot seen këyit yi damaa dem ba léegi dama ne këyit du ma si wax ndax moodu yi ma siy topp ñoom xam neen man maay kan. te Fatiha kitaab bii la Fatiha laa koy jotee de bisimilahi rahmaani rahim Fatiha laa koy jotee alhamdulilahi rabbil alamin laay jotee kayit yi lu garaaw laa lay wax de Fatiha kitaab laay jotee kayit yi su ma wirdoo li may wirde ba xëy na la kayit yaa ngi nii man du ma nattabale lu ma yàlla mayut lépp lu may dimbaleel doomu aadama si alquran gii laa koy jëlee njabaruma xërëmuma defuma dara alquran karim bii laa amee su ma ko liiree ba gis aaya bi ma yàlla wax ne ma lii ak lii lay jëriñ ma defar ko am doom sooratu Mariama laa koy doxalee te lii ba ma la koy wax yàgg na te ñi nga xam ne ñi ngi ko soxla di ko am lii may wax nii ñi jàng rek ñoo ko mën a confirmer utuma si benn nit bu ma koy confirmer lu du ko jàng soo amee soxla sangool sooratu Mariama soo bëggee doom jëlal sooratu Mariama dafa am ren buñ koy booleeg nga di ko naan dana raxas sa biir bi ba mu set wecc da nga am doom sëñ bi sëriñ day mat sëriñ jàng xam lu bëri toogee ko lu nekk rek mu dagg si lim si war a dagg liggéey ko xam nga man su ma toogee di wax lu bëri si partie émission yi dafay métti client yaa ngi may xaar émission bi nañ ko dagg déedéet maa ngi leen di ñaan rek nañ ko dagg dama koy dagg Médoune émission bi dama koy dagg lu may tàggatooti tàggatoo gi may tàggatoo lan la su may tàggatoo si nguur gi réew mi laa lay wax réew mi Macky Sall démb génn na wax li mu wax yow dégg nga ko man dégg naa ko léegi nag la yoon wax na ko def rek du nee na ku yoon oo dañuy def day dem dañ koy arrêté nañ ñi yoon oo nañ leen arrêté bu réew mi di am jàmm ñi xam ne am na jàmm waaye nag nañu Macky Sall dimbale te yàlla tax korog bañ duggee si Covid ba léegi Sénégal mi ngi si Covid mooy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko Covid bu métti métti la comme dem neen ba xaaji bopp yi oyof na nañu dimbale rek li ko des si réew mi nañu may rek ñu man ni ne si jàmm nañu nekk si jàmm mooy lépp président dafa daan dajale ay borom xam-xam tëj loo leen xalwa ne leen ñaanal leen réew mi ne si jàmm te gis nga Sénégal dafa am lu bëri duñ ko ba xel Sénégal dafa toll foo xam ne tey dañoo war a tëj ay borom xam-xam di leen ñaanloo yàlla ngir Sénégal ni mu waree naatee ëllëg nan la ñuy def ba mu naat parce que tey Sénégal tey réew yu bëri ñu ngi jox Sénégal bopp ngir pétrole bi ak gaz bi réew moo dégg pétrole ak gaz rek tubaab bi daneen ko fexe yàq waaye yàlla dimbale ñu boobu si Sénégal bokk maa ngi jéggalu nag bëggoon naa wax ji gën a yaatu te it am na luñ fàtte de xam nga mooy lan gàllaaj ak ndigg gi may joxe te muy faj ndigg luy métti li loolu moom bu ko yeggale tëjal rek ñaan naa la ko tëjal émission bi rek mbokki internet MPROD TV Cheikh Ibrahima borom ñaan gi borom seetu ndox mi nga xam ne bu seetee rek nga gis résultat dégg ngeen li nga xam ne jot na ko wax fii ci MPROD TV saa su nekk nag mu def ay révélation dem na sax ba xam le ne ki nga xam ne mooy utu Macky Sall seen parti boobu noonu ab yambar bu mag a mag la nar a doon waaye tamit atum 2024 nee na Sénégal donte ñu ngi dox ci li nga xam ne ab ay la waaye ca wàlla bu jàmm amee réew mi day naat fexe leen ngeen joxante moom ci seetu ndox bi nii ndax seetu ndox bi daal daa mel ni am na solo lool te ñëpp a ngi koy waxtaanee ci askan sunu gaal numéro yaa ngi noonu di daw ci écran bi su ko defee rek ñu la ñu jox dox daje ba beneen yoon fii ci MPROD TV jërë ngeen jëf